suñuy kàddu nag sant yàlla suñu borom tabaraka wa taala tey julli ci yonentem bu tedd Muhammad alayhi salaatu wasalaam waaye di fàttali suñu pas-pas ak suñu jaayante ci suñu diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall suñu diggante Serigne Touba te di ko jaare ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo fasante woon ak Serigne bi ca Mbàkke Kajoor te boobu jëmmi jamono ji pas-pas boobee day gën di dëgër rek kon suñu pas-pas ñu ngi koy awale ci moom di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké yàlla na ko suñu borom bàyyi te may ko wéru yaram noonu lañ koy ñaanal Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ne moo ñu yabal ci jotaay bi waaye di ko ñaanal tamit sëñ maam Cheikh Sarr mi nga xam ne moo toogee jotaay bi suñu maam Cheikh Ibrahima Sarr jasaaka yal na ko sama borom sàmm moom it te dëgëral ko moom njaboot ko jotaay bii nag ñi fi ñëw ñenn lañ ñoo xam ne dañoo bokk ci kuréel bi nga xam ne mooy sàmm wormay Touba ci commission yu teqarikoo yi ñu ko def kenn ku nekk ak la nga xam ne moom nañ ko ci liggéeyoo mu mel na ñi ñuy wax médiation ak relation extérieure di yéwénal ci diggante dëkk bi ak li génn dëkk bi ci biir liggéey bi te Serigne Dame Abdourahmane Fall jiite ko mii ñu àndal muy kilifa ak jotaay bi te jëmmal fi Serigne Amdi Khady Fall di rakkam di taalibe bi moom sëñ Mor Talla Fall ak soxna Mbène Faggu moom Alaaji Fall moom Cheikhul Khadim mu ànd ko nag ak njabootam gi mën nañ cee indi ci ñi jot a teew sëñ Fallou Fall mii ñu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ñu gën koo miin ci sëñ Fallou Cheikh di doomi sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall waaye ak sëñ Cheikh Baye Fall moom sëñ Mbacke Fall moom sëñ Modou Ndand moom maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Assane Fall moom sëñ Assane Daba moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ak man mii di ndonga su ànd ak ñoom di Bada Fall di doomi sëñ Dame Fall moom maam Saliou mu daaw ko foofu ak sunu bokki taalibe yi ñu àndal ku mel ni sëñ Assane Sylla mi ak ñii di couvrir jotaay bi ñu ñëw nag fii tey ci pencum barab bi nga xam ne barabu Cheikh Ibrahima Sarr jasaaka di koo xam ne ñëpp xam nañ digganteem ak sëriñ bi ci ànd gu mu àndoon ak moom ci pas-pasam bu kawe boobee ba li sotti lépp mu bokk ci ñi nga xam ne dara wutewuñ ko ci woon ñu ñëw fii nag tey sëriñ bi jox ma kàddu ngir ma jot bi li ñu tax a jug loolu mooy liggéeyu sàmm wormay Touba bi nga xam ne Cheikh Modou Mountakha da koo teg ci loxo yi njabootu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine waaye nag ñu war koo ànd ak mboolem ñi nga xam ni seeni maam wala seeni baay ñoo àndoon ak Cheikh Ibrahima Fall nekk ci ëttub Serigne Touba ba doon sàkku ngërëmu yàlla ñu am pas-pasu nag ànd ak ñoom liggéey boobu ndax xaj na yàgg na fi liggéey bi waaye ñu xool ne itteel na Cheikh Modou Mountakha Serigne Amdi Khady Fall nag moom joxe ndigal ni nañu nemmeeku mboolem ñi nekk ci dëkk bi ci pénc yi ak ci gox-goxaat yi ci biir dëkk bi yëpp fenn fu nekk ka nga xam ne moom la Serigne Touba séddee woon barab boobee ñu dem bokk ak moom liggéey bi ni ñu ko fas yéenee bokk ak ñoom nag xaj na sëñ Cheikh Baye Fall dina ko leer waaye daal ñu xam ni liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk kon day mel ni dañoo am pas-pas bu nag bëgg sàmm gi ñuy sàmm worma ji ñu tàmbalee ko ci biir kër yi génn ci ëtt yi génn ci buntu kër yi bu ko defee bu pénc yi yëpp maasee mel noonu liggéey bi day daal di gëndaloo lépp sotti te kenn du ci sonn benn coono bi fii nag gannaaw njabootuk maam Cheikh Ibrahima Sarr jasaaka ñoo fi nekk kay kilifa gi di sëñ maam Cheikh Sarr mi noo ngi koy ñaanal bu baax yàlla na fi yàgg téwél ñu ne nag kon nanu ñëw fii waxtaane ko ak ñoom dajale fi délégué de quartier bi ak chef de village yi ak imam yi ak borom kër yi ñëpp rek ñi nga xam ni ndamul sëriñ bi soxal na leen te murid yi ne fii mooy nekk fa ñu bàyyi ko rek ñoom ñëpp lii seen itte rek mooy bëggu sëriñ bi am te am na mu ko bëggee loolu nag kon moo sababoon sëriñ Dame Abdourahmane nii àndoon ak njabootam gi ñëw di dox si jéego yooyu ngir liggéey bi mën a yéwén ba li ci sëriñ bi bëgg mu am ko ñu mën a am li ñu sëriñ bi bëggal loolu daal ci gàttal mooy kàddu yi mu ne woon naa ko yëkkati jotal ko li ci des nag xaaj na sëriñ Cheikh Baye Fall bu ñëwee dina leeral doxit ma nga xam ni moom lañ jàpp ni suñu ci maasee bokk tënku dana tax liggéey bi liñ ci bëgg lépp ñu am ko ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu wa rahmatullahi taala wa barakatu dëkk bi ñu ngi fi teew di bokk taalibe di ay kilifa ñoo ngi leen di siyaar yi nuyu sëriñ Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom di dal aw fanam xalifa général di Baye Fall di ñaanal sëriñ maam Cheikh Ibrahima Sarr xalifa Cheikh Ibrahima Sarr
jasaaka saa borom ba yokk aw fanam dolli ak wéram dolli kàttanam ci barkeb Sëriñ Tuubaa barkeb sóori leen abatal di leen wax ne jéego yi nga xam ne moom ngeen di dox ñëw ci pàkk bii nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad Sarr Mbakke moo ko joxoon Cheikh Mouhamadoul Bassirou Sarr jàmm Sëriñ Tuubaa indi fi rakkam jii di Sëriñ Maam Cheikh Sarr mu dëkk dend ak moom ak ay rakkam ak ay taalibeem ñu bokk fi nekk di déglu ndigal di daw ay tere sax ci imtisalil awamiri ucci nabil manaahi kon li nga xam ne moom ngeen di dox ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu fi nekkal Sëriñ Tuubaa bëgg ko coocu moom dañu cee fekkoon ndax fii moom kërug ndigal la ci lañu fas yéene sax adduna ak alaaxira fépp meloon ne fii moom yaakaar naa ne Sëñ Mountakha li mu bëgg lépp dana ko am ndax fii moom ki fi nekkoon la mu fi doon doxal mooy ak taalibu liggéeyal Sëriñ Tuubaa sax ci ndigal di daw lépp loo xam ne li lu ñuy tere la bi mu fi jógee ki ko fi wóotu benn Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi nga xam ne moo fi wóotu jaamu borom Tuubaa te loolee la sax nekk ci gannaaw kilifaam ji muy Sëriñ Maam Cheikh Sarr di ko déglu lu mu ko digal mu def lu mu ko tere mu bàyyi ko mbaa mu bañ kaa jaari sax kon yéen ñi nga xam ne bii yeneen njabootu Maam Cheikh Ibrahima Sarr te Cheikh Ibrahima Fall te Xalifa Sarr di Baye Fall yónni leen sant nañ ci bu baax kontaan nañ ci ndax yoon wi moom dama ne bu du toon Maam Cheikh Ibrahima Fall lu bari dana nëbb kon yéenay bunt wi ndax yoon wi Cheikh Ibrahima Fall Sëriñ Tuubaa da koo ñage yoon wi waaw ndax ku gëmul Baye Fall rek doo doon murit ndax murit mooy Baye Fall kon yéen moom dañ leen di roy ci seenu taalibe di leen roy ci seen pëstéef di leen roy ci seen doxi ndigal waaw képp koo xam ne kii fi ñu toll tey jii dañ naan yow yaay Baye Fall diw ndax Baye Fall moom mooy yoon wi waaw ndax li nga xam ne bii tey moo fi ne suñu mbaxana raam joxe addiya di yow aw sant lépp ci Maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko roy kon lii moom fii moom booy boo seen xel dal lépp loo xam ne lii Cheikh Mouhamadoul Mountakha bëgg na ko danañ ci xaar suñu tànkum tubéy danañ ci fas yéene taxaw ba li ngeen ci bëgg lépp ngeen am ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa barkeb sóori leen abadan sant nañ leen bu baax gërëm leen leen yal na leen yàlla defal ndam te defal na ko bala Cheikh Mouhamadoul Mountakha bëgg ñu sax ci te bañ cee jóg ba faw ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ndax ku leen a sangul sab taat la bëgg ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom yërmandeem dafa bari kon bu waxee ne war mooy Tuubaa képp koo xam ne kii fi nga nekk war ngaa sax ci li sëriñ bi bëgg lépp lu mu digle nga def ko lépp lu muy tere nga bañ caa jaari kon sant leen bu baax gërëm leen yal na sa borom ba defal ndam sëñ Maam Cheikh Sarr mii fi nekk itam yal na sa borom ba dolli ak wéram dolli kàttanam moo ko njabootam ak i taalibeem ci barke Sëriñ Tuubaa barke sóoral abadan jërëjëf Sëriñ Bara itam ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax ndax wax dëgg yàlla sa taxawaay ci kër gi rafet na sa doxin rafet na ci lépp loo xam ne lii sëriñ bi digal na la ko yaa ngi ca lépp lu ngay teel jaari wër kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant mboolem taalib yi fi teew yëpp ndax fii moom genn kàddoo fi ne ñu fi jaamu borom Tuubaa nekkee genn kàddu doon ñu fi jógee itam genn kàddoo fi ne sëñ Moustapha mi fi nekk wutu fi jaamu sëriñ Tuubaa lépp lu muy def mbaa mu di ko wax wala mu cee def dara dana diisoog sëriñ Maam Cheikh ba am ci digal kon nag fii moom booy boo seen xel dal booy boo seen xol sedd te xam ne fii moom du ñëpp meloon na lansaar moom li ngeen bëgg lépp da ngeen ko jërë ngeen jëf. ñu ngi leen di nuyu di jëkki nuyoo bi sëñ Maam Dame Fall ñi nga xam ne moom la ñu àndal di dox liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Fall di nuyu waa kër sëñ Maam Cheikh Sarr ñu fekk ñëpp jël nuyoo bi di ko teg ci loxol sëñ Bara Sarr
mu tegal ñu ko ci mboolem ci njaboot yëpp ñu am ay leeral rek ci doxalinu liggéey bi nga xam ne moom lañ tàmbali muy liggéey sàmm war may Touba dafa am noo xam ne noonu lañ ko doon doxee bu njëkk waaye bii yoon nag dafa am ay cappat yoo xam ne daf cee am te ñu bëgg koo bokk ak njaboot gi yëpp ak taalib yëpp loolu nag ñu tàmbalee koon buñ ko dalee dox ba léegi nii ci buntu kër kilifa yi nga xam ne moom lañ jot a jaar ak chef de village yi nga xam ne ñoom lañ jot a jaar ak délégué de quartier yëpp penc muñ fi dem wala chef de village yi ñu fi dem dañuy sàkk ci mbooloo ma fa nekk wala ci kilifa ga nga xam ne moo yilif penc mi wala ca chef de commune chef de village ba nga xam ne moo yilif njaboot gi mu aju ci délégué de quartier yëpp noo xam ne si noonu lañ ko bëgg a taxawale dina liggéey muy dañoo sàkk woon ci kilifa gi nga xam ne mooy kilifa gi Lansar gii mu tànnal ñu ay ndaw yoo xam ne daf koy boole ak ñun ñu nekkal ñu fii doon fi kuréel boo xam ne mooy kuréelu sàmm war may Touba loolu ni nga xam ne noonu lañ ko bëgg a taxawale mooy dañoo sàkk woon ci kilifa bi mu sàkkal ñu ay ndaw yoo xam ne dañ koy féetale ak ñun ñu ñooñee buñ ñu ko joxee dañuy fexe ba am seen benn carte bu ndaw ak seen photocopie carte d'identité su ko defee ñu mën leen defal ay carte yoo xam ne dañ ci bind kuréel sàmm war may Touba fii ci Lansar def ci seen tur def ci seen sant ak seen numéro téléphone ak numéro carte d'identité bi su ko defee ñooñu ñoom ñooy féete fii ci Lansar nekkal fi kuréelu sàmm war may Touba lépp loo xam ne lu sëñ bi tere la lu ñu gis fii ñu saafara loola bu leen téyee ñu doog a woote ci kuréel gu mag gi ñu ñëw ànd ak yéen fexee nuñ saafara loola ba loola mën a sotti loolu mooy leeral yi nga xam ne moom lañ ci waroon a leeral kenn ku ci nekk daal bu ngeen mënee am fukki nit bu fukki nit ak juróom yoo xam ne kenn ku ci nekk day am benn photo bu ndaw ak photocopie carte d'identité ñu boole ko def ko nii nga xam ne noonu lañ ko tàmbalee kenn ku ci nekk da ngay jox sa benn photo bu ndaw ak photocopie carte d'identité ak numéro téléphone am su ko defee ñu mën ko defal carte boo xam ne day mel ne carte d'identité su ko defee ñu mën ko identifier mu nekkal commune mu nekkal groupe Sàmm War May Touba fii ci pencum Lansar su ko defee lépp lu ñu gis rek lu dëppoo ak li sëñ bëgg ñoom ñu taxaw ci loola ba loola mën a saafaroo asalaamaaleykum wa rahmatullah نجدني اليوم من عودي إلى سلاي حبيت